Bougane Dany 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal Bougane day ngoog ak convent waaye convent Bougane bi daa mel ni demul de jàllul de waaw gis nga ko comme niñ defoon Malick Gakou rek waaw gis nañ ni daal fi ñu toll nii ñoom buñ bëggee def seen i karawaan wala ñu bëgg a dem defi benn nemmeeku du tour daa mel ni daal duñ leen ko nangul waaw Bougane daal convent baa ngi noonu gars yi dañ ko mujj arrêté waaw Sénégal ngoog xam naa ne daal wax dëgg yàlla wax nañ de voilà ñu xool ba xam fan la ñu mujj bis bi yàlla sàkk daal ñu wax ne nañ bokk ndey nañu bokk baay dañuy xàccandoo nañuy dóorandoo waaye dafa mel ni am na ñoo xam ne dégguñu ko voilà ñi ko déggul nag man jàpp naa ne àdduna rek a leen ñor waaye réew mi ñoru leen réew mi kum ñor da nga nungoo bokk ndey bokk baay da nga nungoo xàccandoo di dóorandoo voilà léegi nag bu ñu xoolee ni maanaam léegi nag comme ñii jóg nañ maanaam li commencé ci Ousmane Sonko ba ci Malick Gakou ba ci Bougane mi léegi nag acca ñu gën a doxal ba ci kanam léegi ñoom ci seen jëm bopp nag kan ñoom bu ñuy def karawaan nañ ko def comme nii ñu ko defee rek Bougane ak comme niñ ko defee Malick Gakou rek voilà lii nag c'est parce que pourtant yu bari waxoon nañ ci nag ñi nga xam dañoo am gis-gisu politique ak ñi nga xam dañoo am gis-gis bu sori waxoon nañ ni maanaam liy raam ci ñag bi la jëm lii ñu tere Ousmane Sonko dégguñu kenn wax ci di dégguñu kenn àddu ci te yéenay opposition bi moom dañoo waroon a bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo bu ko defee nag ñu xalaa mandir bàjjan xalaa doo fi jaar waaye nag kenn ku nekk daa mel ni voilà te kenn ku nekk nanguwul sa morom jiitu la man loolu laa gis parce que loolu yëpp bu fekkoon ca njëlbeen ba yéen a ngi doon taxawu seen waa ji ndax yéen a bokk fu ngeen nekk position bi ngeen taxawee voilà ngeen ni nag voilà kenn ku nekk day jaar ci côté ba gis nga noonu lañ ko néewee doole ba xañ ko lépp yéen nag tey jii ngeen bëgg a taxaw ni yéen après da ngeen ko def moom moo tax nañ ko def rek lañ leen di def voilà moo tax nag léegi nag beneen bi ci des tamit moo di 2024 lañ jëm. parrainé yi am ngeen parrainé wala amuñu parrainé Ousmane Sonko moom parrainé moom mat lay def moom waaw xam naa ne moom ndax ne ma gisee nit ñi niñ ko toppee ak niñ ko bëggee ak maanaam fi mu toll nii challenge bi ñu xewal nga xam ne daanaka mën naa ne fi mu toll nii bari na ñoo xam ne nii Sonko libéré Sonko rek la ñuy wax voilà te loolu yëpp pourtant booy xool da ngay gis ni maanaam sénégalais yi réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn ku nekk dañ ci am sa wàll voilà te mënuñu koo séddoo. te mënuñoo bàyyente xel te dañoo wax ne réew mi dañoo bëgg mu développé te développement bi tey ñi nga xam ñoo ci war a jiitu booy xool ñoom sax dañ ko wax nii rek mu nekk ci kaw nii rek waaye nekkul loo xam lu ñuy jëf la te Sénégal moom yaakaar na pour mu développé lu yomb la bu ñu àndee bokk ndey bokk baay nga xàccandoo di dóorandoo faaw mu développé mais loolu nag président bi fii toogaat